mbokk yi suivre les talibé Sonko TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi fi toppee lépp loo xam ne moo di xibaar Modou Xarañ Lo roi des arènes ñëpp ràññee nañ ko lool ki nga xam ne moo di Ameth Ndiaye moom mi nga xam ne jamono ji ñëpp ràññee nañ ko lool muy def bës ci réew mi di Sénégal jamono ji moom Ameth Ndiaye nag ginnaaw course bu mu doon amal mbaama moomee daal di koy war maanaam daal daf ko indi ba ca fa ñuy course mu war a ànd ak yeneen mbaam yi njëkkante ca njëkku kaay ba mbaam moomee daal di lànk moom nag mu bëggoon a gaañ mbaam ma kii borom micro bi di Ndanane TV daal di koy dékk micro ginnaaw loolee nag ca la ko defal fekku ca këram mu mel ni rek mujjee naa def bés bu baax a baax ginnaaw loolee nag moom jëlul première waaye nag mu mel ni moom rek moo daal di jël première ci réew mi di Sénégal ginnaaw mbaam moomee nga xam ne rek daal na koy jël tuddee ko Modou Xarañ Lo moom mi nga xam ne moo di Ameth Ndiaye ki nga xam ne moo di Modou Lo nag dafa daal di def geste bu rëy jëm ci turandoo wooye nga xam ne rek moom Ameth Ndiaye daal na ko koy tuddee moom Modou Lo ñu wax ne rek daal na yëkkati lu toll ci 100 000 francs CFA ñenn ña nga naan 1 million jamono ji boole ko ak li nga xam ne moo di maanaam iPhone XR maanaam ak itam aw fas maanaam cheval la ko daal di jox moom Modou Xarañ Lo daal di koy béggee bu baax a baax tax rek jamono ji ñuy partage image ya fu nekk di wax ne Modou Lo daal na koy jox li nga xam ne moo di fas ñenn ñene 100 000 ñeneen ñene 1 million la ko daal di jox mu mel ni rek maanaam xayma ba dëgg waxagun ko waaye nag moom am na lu mu teg ca loxo moom Modou Xarañ Lo ci li ñu daal di wax ci xabaar boole kook li nga xam ne moo di aw fas waaye itam iPhone XR ginnaaw nag bi nga xamee ni jamono ji nag moom Modou Xarañ Lo daal na kii di Ameth Ndiaye daal na koy tuddee mbaam moomee ginnaaw loolee nag ñu gis ay rumeur ci suuf mu ginnaaw ni ki démb bi nga xam ne moom daanaan doon a def live ak ki nga xam ne moo di maire bi nga xam ne moo yoroon Ameth Ndiaye waaye itam boobu ba léegi yor ko li nga xam ne rek moo di fukki at di wax ne sëriñu daara bi moo ko daal di jox ndax yaayam dafa daal di faatu mu nekk ca daara ja mu bëggal ko boppam bay jooy ni ki démb bi ñu ko dékkee micro ginnaaw nag live bi nga xam ne doon na am mu mel ne ay mbokki Ameth Ndiaye ni ki démb dañ leen daal di trouver ñu rejoindre live bi Ndanane TV ñoom nag la ñu xamle moo di maire bi dafay mbubboone rek daal moom moo yor Ameth Ndiaye waaye defalu ko dara mu mel ni ñoom daal ñenn ci Sénégal yi di wax ne xaalis bi nga xam ne rek daal nañuy gis ne Ameth Ndiaye commencé na ko am ak bés bi waaye itam ndimbal yi nga xam ne jamono ji kañot yi nga xam ne mi ngi koy daal di jot tax nag ak njaboo ak famem daal di koy retrouver di wax yu ñaaw jëm ci moom di wax ne maire bi yorelu ko dara maanaam daal maire bi defalu ko dara di wax ne rek maire bi dafa dégg xaalis bi nga xam ne am na ko rek tax mu ne moom moo ko yoroon te fekk moom Ameth Ndiaye xam na bu baax que ne maire bi nag moo ko daal di yoroon tax ñenn ci Sénégal yi di wax ne ñoom mbokkam yooyu ci ay caaxaan dëgg lañ nekk ndax kat ne lijjantiwuñ ko faalewuñ ko mu dem ba yàlla commencé tijj ay bunti yi wërsëgam ñu bëgg a wëlbatiku ne rek maire bi nga xam ne moo wax ne moo ko daal di yoroon jële ko ca daara ca doon ko sang di ko jox lekk ba Ameth Ndiaye daal di seere mbir mu ni mel ñoom nag la ñu xamle moo di maire boobee joxul ki nga xam ne moo di Ameth Ndiaye dara ñoom mbokki Ameth Ndiaye loolu leen daal di xam le ni kii démb ci live bi ginnaaw bi nu wootee ñoom ñi de wax ju ñaaw ñu nekk daal nañ ko yëkkati tax ñenn ci Sénégal yi indi ay réaction ci mbir ma di wax ne rek lu ni mel jëru ko benn yoon ndax kat maire bi ñi mewut a toog ci ay micro di wax bay jooy que ne moo yor Ameth Ndiaye te Ameth Ndiaye toog ci wetam lu ni mel daal jamono ji ñoom dañ ko daal di weddi ba mu set jàpp ne tuuma kese la wala sax ñu yaakaar ne ki nga xam ne moo di Ameth Ndiaye moom la mu def du yoon benn yoon wala sax mu Ameth Ndiaye dafa daal di ànd ak maire bi te ku nekk xam na ne lu ni mel kenn sañu ko te amoo ca lu la leer ñu wax ci keneen mu di rek Alxaaji Mbàkke yu fay moom ni kii démb ca diwaanu Touba dafa daal di jox sëñ Mountakha lu toll rek ci li nga xam ne moo di 2 milliards 13 millions boole ko ay cant ki ngërëm di ko xeeb di wax ne téeméeri milliards la bëggoon mu daal di koy nekk moom mi nga xam ne moo di Alxaaji Mbàkke yu fay représentant bu Cheikh Mountakha ca diwaanu Ndakaaru ginnaaw loolee moom xalifa général des mourides boobee di Cheikh Mountakha Bachir daal na yëkkati ay kaddu cant ak ngërëm waaye itam ay njukkal bu baax a baax jëme rek ci homme d'affaires bi di Alxaaji Mbàkke yu fay di ko sant ak gërëm di ko wax ne ko rek ma ngi koy daal di ñaanal lépp loo xam ne mën na ko ren bu déwénee mu mën lu ko dàq Cheikh Mountakha ma ngi ko koy daal di ñaanal mu Alxaaji Mbàkke yu fay ginnaaw nag liggéey bu rëy bi nga xam ne daal na koy def jëme rek ci Cheikh Mountakha Bachir moom mi nga xam ne moo di Alxaaji Mbàkke yu fay lu ni mel la daal di def ni ki démb ca diwaanu Touba Mbacké som bu toll ci 2 milliards 13 millions francs CFA mu mel ni sax moom du ca yam ndax ci ay kàddoom dégg nañ mu ne rek ab tàmbali képp la waaye itam di ko xeeb di wax ne Sëñ Touba jaral na ko lu ne kon moom mën nañoo jàpp ne rek ala kulli xaal mën naa indi leneen lu féete kaw li nga xam daal na koy indi ni ki démb ndax kat daf koo daal di indi waaye itam xeeb ko bu baax a baax boole ko ay cant ki ngërëm Cheikh Mountakha daal na koy gërëm di ko wax ne ko rek lii ab soññe la ci yow waaye itam
ab soññe la ci ñëpp ndax yow am nga xaas ji ba noppi waaye itam am nga li nga xam ne rek moo di dëgg-dëgg yi xaas ndax kat li nga def nekk na loo xam ne lu rëy la moom Cheikh Mountakha loolee lay ñaawal ki nga xam ne moo di Alhaji Mbacké Faye niki démb la ko daal di def jàll wax ci leneen mu di Ndeye Fatou Abdou Ndiaye moom Fatou Abdou Ndiaye mi nga xam ne jamono ji ñëpp ràññee nañu ko lool ca seen TV télé Bougane Gueye Dany njiital gëm sa bopp moom mi nga xam ne moo di ki nga xam ne moo di Fatou Abdou Ndiaye moom nag daal nay quitté fa nga xam ne moo di ca seen TV jamono ji mu mel ni rek gis nañ ay image ñu boole ko ak télé bi nga xam ne moo di RTS mu mel ni rek jamono ji daal ba muy tuulee mën na faa daal di mujjee ay liggéeyam moom Ndeye Fatou Ndiaye jamono ji nag moom Ndeye Fatou Ndiaye ñu gën koo xam ci Fatou Abdou Ndiaye moom nag jamono ji ca Sen TV gëm jóge nag ñoom ña ngi koy sant ak gërëm rawat na ñi nga xam ne ñoo di téléspectateur bu Sen TV ak téléspectatrice bu Sen TV di ko sant ak gërëm di wax ne rek moom Ndeye Fatou Ndiaye gis nañ liggéey bu rëy bi nga xam ne rek daal na koy amal jëme ca télé boobee ginnaaw nag moom ay taxawaay yu am solo waaye itam def at yu takkoo takku mu di rek 15 ans maanaam fukki at ak juróom daal na koy liggéey ak Sen TV waaye itam amul benn yàq-yàq bu mu fa def waaye itam def fa dara lu ñaaw ba mu fay jógee ña nga xam ne rek ñoo di liggéeykat ya fa nekk ñoom dañ koo sant ak gërëm ci nekkin wi nga xam ne moom day Fatou Abdou Ndiaye daal na koy nekkee woon ci Sen TV moom Fatou Abdou Ndiaye lii la ñu daal di am ci ay xabaar ci guddi gi ñu ngi leen ñaan ngeen wéy di abonné ni ñu topp ci les Talibé Sonko TV jaa ngeen jëf.